ñun front multilutte doy na ñoo wootee conférence de presse bi tey front multilutte doy na ñun ñoo organisé woon suñu première et dernière manifestation moo nekkoon le 17 juillet rassemblement à la place de l'Obélisque suivi de marche à la RTS ñun ñoo dajale ay collectif de victimes ñun ñoo ñëwaat tey ñu ngi juddu mois de juin la ñu juddu ñun waa front multilutte doy na def ay conférence de presse yu bëri def benn manifestation déposer ay manifestation yu bëri ñu tere ñu ko ndax mbas mi ñoo ñëwaat tey pour waxtaan ak opinion publique nationale et internationale ñi teew fii ak ñi fi teewul te bokk ci doy na mbootaay yu bari la am nañ cercle des étudiants orientés dans le privé am nañ collectif des victimes de AFUP Canada am nañ collectif des bacheliers non orientés am nañ collectif des animateurs culturels am nañ collectif des préparateurs en pharmacie am nañ Carrefour citoyen am nañ Gàddaay collectif des victimes de démolition de Gàddaay am nañ collectif des résidents de Terme Sud am nañ collectif des résidents de Kounoune am nañ union des jeunes réformistes de la zone nord am nañ collectif des habitants de Ndos Guéréo am nañ collectif des victimes de Kignanbour 2 am nañ collectif pour la défense des intérêts de Kignanbour 2 wax naa ko collectif de défense des intérêts de Djilakh am nañ collectif pour la défense des intérêts de la commune de Médina Wandifa am nañ collectif des jeunes de Wakam taxawu suñu 5007 am nañ forum de Kër Samba Kane am nañ collectif des licenciés de l'autoroute à péage Ila Touba et AIBD Mbour am nañ collectif des travailleurs de ABS am nañ collectif des travailleurs de SERPEM am nañ collectif des travailleurs de Sigelec am nañ collectif des travailleurs de PCCI am nañ Rendo Bosseya et am nañ FRAPP. J'espère n'avoir oublié personne parmi ceux qui sont présents ici. Donc ñun ñoo woote conférence de presse bi pour xamal leen ne ñun ñii mbootaay yi bokk ci doy na ak mbootaay yi nga xam ne bokk gu ñu ci doy na mais ñu ngi am mettit ak naxar ñu ngi leen di xamal ne comme ni ma ko waxee woon sànq fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sulet la ñu organisé woon benn taxawaayu ñaxtu bi nga xam ne doxu ñaxtu moo ci toppoon diggante Obélisque ak RTS tey nag dañoo ñëw pour xamal leen ne démb 28 septembre 2020 déposé nañ ci table bu préfet bu Ndakaaru benn lettre ngir yëgal préfet bu Ndakaaru ne samedi fukki fan ci weeru octobre maanaam samedi 10 octobre dañoo bëgg amalaat taxawaayu ñaxtu ci place de l'Obélisque teg ci doxu ñaxtu diggante place de l'Obélisque googu ba RTS manifestation boobu maanaam rassemblement suivi de marche dinañ ko amal diggante 15 heures ba 19 heures donc 3 heures ba timis le 10 octobre bii di ñëw
dañoo boole suñuy doole pour ne caxat-caxat bi ñuy caxat-caxatee suñu suuf doy na. dàq yi ñuy dàq ci suñu këru liggéeykaay licenciement arbitraire doy na. suñu suuf yi ñuy nangu ci ñun doy na. suñu kër yi ñuy toj yi ñuy bëgg a toj di ñu bëgg a génnee suñuy kër menace de déguerpissement yooyu doy na. waaye itam étudiants yi nga xam ne waaw ñu ngi jëfandikoo seen bëgg a dem bitim réew ba ñu leen di arnaquer doy na. bachelier ak étudiants yi nga xam ne bachelier yi kenn orienté wu leen étudiants yi wax dëgg yàlla ni ñu leen di toppatoowee warul doy na. administration bi nga xam ne jëlee ko sous préfecture préfecture inspection du travail ba ci administration de la justice bi nga xam ne dafa jéng nekkal fi borom barke yi nekkal fi borom xaalis yi doy na. liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi leen di toroxal di leen di dàq di leen di ñàkk fay seen ñàkk doy na. suñu dëkk yi nga xam ne dara amu fa du tali du poste de santé du hôpital du école yu doy du infrastructure yu doy na. saytuwin bi nga xam ne dëppoowul ak démocratie ci suñuy commune doy na ndaxte fu ngeen dégg caxat-caxatee suuf xam leen ne commune bi mu ngi ci ginnaaw. donc bu amee ça veut dire que commune bi waaw moom mi doon def délibération yeeg ñoom seen commune boobu niñ koy saytuwee dëppoowul ak démocratie. waaye itam suñu ay collectif yi nga xam ne bu ci nekk yaa ngi toog sa koñ yaa ngi toog sa gox di naxarlu li ngay naxarlu di méttitlu li ngay méttitlu émiettement boobu tasaaroo boobu doy na. dafa jot ñun ñii nga xam ne suñu suuf la ñu jël suñu kër la ñu bëgg a toj joxuñu suñu àq ñun étudiant ñun bachelier ñun liggéeykat tasaaroo googu dafa jot ñu saafara ko dafa jot ñu def bennoo def benn say ànd yuuxu ànd xeex. waaye itam Sénégal depuis juróom benn weer ñuy mettre en quarantaine les droits de manifester les droits de revendiquer te jamono ji nga xam ne ñu ngi koy tere mettre ñu en quarantaine méttit yi nga xam ne moom la ñuy teg naxar yi nga xam ne moom la ñuy teg nooteel bi nga xam ne moom la ñuy teg ci jamono jooju itam ñii ñuy tere ñu def rassemblement ndax mbas mi ñoom ñuy def ay rassemblement ñun ñëpp ànd nañ ne doy na. dañoo sonn dañoo damm dañoo tàyyi moo tax nag ñu ngi tàllal loxo képp ku nekk ci Sénégal koo xam ne yow itam nangu nañ sa suuf te xamoo foo koy jooyee ñu ngi bëgg a toj sa kër ñu néewal la doole waaw walla liggéeykat nga ñu ngi lay noot kenn taxawulu la kenn nekkul sa wet kenn jàppalewu la yéen ñépp ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen ñëw ànd ak ñun ñu def benn say ànd organiser manifestation le 10 octobre bi waaye ànd continuer bokk xeex bokk yuuxu ngir ñu saafarandoo suñu jafe-jafe. maa ngi tudd Gora Adrien Diop di préparateur en pharmacie maa ngi bokk ci membre doy na di ñëw pour wax à la place des préparateurs en pharmacie ak animateurs culturels yi. bon ñun dañuy ñëw lancer suñu message pour 3 ministères mooy le ministère de la culture et de la communication le ministère de la santé et de l'action sociale voire le ministre de la fonction publique juste pour ne ko carrément recrutement yi muy def moo baaxul ñun dañuy jàng ba ñu pare na fexe recruter ñu
te mu bàyyi di recruter agent mu bàyyi di présenter ay prestations pour des gens yi nga xam ne dem nañu retraite ça fait plus de 10 ans ñu ngi foofu. hôpital yi mu fexe ba jël préparateur en pharmacie yi ñu liggéey ci pharmacie hospitalière yi à la place de ñi nga xam ne ay mbokk rek moo tax ñu nekk foofu. maa ngi tudd Massayer Ndiaye représenté fi tey le mouvement Carrefour citoyen bi nga xamante ni mi ngi regroupé commune Baba Garage Dingiraay Kër Samba Kane Koul ak Gaawaan tey nag li waral ñu ñëw fii dañoo ñëw pour wax doy na ay yoon yoo xamante ni ay yoon yu ñu gudduranewut la li jugee Bambey ba jàpp Baba Garage jëm Gaay Mexe ak lu jugee Touba Toul jàpp Baba Garage jëm Kër Gànn jooytu boobu lañ ñëw àndandoo ko ak structure yi fi nekk ñëpp pour jox leen suñu loxo pare nag pour ànd ak ñoom ci xeex bi bu baax a baax pour que bés ñëw ñu gis suñu yoon yooyu ñu defaral ñu ko ay goudron comme ci Sénégal lañ bokk comme yëpp. Des habitants du Terme Sud may wax tey ci problématique imminence déguerpissement au nom des habitants du Terme Sud et au nom du collectif Kunun Dalal Jàmm. Alors concernant le collectif Kunun Dalal Jàmm ñu ngi laaj maanaam ñu ngi demander juge d'appel bu mu casser décision juge référé bi kooku premier point la. ñaareel bi ñu ngi laaj monsieur Modou Mamoun Samb nga xam ne mooy promoteur bi bu Sokabek mu arrêté intimidation yi muy def ci suñuy njaboot. ñu ngi laaj tam maire Ndiagne Diop bu Bambilor mu jël ay responsabilités te mu aar suñuy njaboot yi nga xam ne moom moo leen jox ci yoon ak ci anam yu tegu ci yoon parcelles yi ñu moom dëkk ci. di ñaantam service compétent wu état bi ñu maanaam rétablir dëgg gi ci contentieux bi. su ñu ñëwee nag ci kawu Terme Sud ñun ñi dëkk Terme Sud habitants du Terme Sud ñu ngi laaj service compétent yu impôt yu domaine yu cadastre yu urbanisme ñu informer immédiatement tribunal des référés ne ko ñun juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti famille yi dëkk Terme Sud morcellement bi am tey actuellement ci service cadastre yi suñu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti famille boole nañ leen ci suivant les directives du chef de l'État. ñaareel bi ñuy demander chef d'état-major général des armées mu dindi coopérative militaire de construction bi nga xam ne kenn mënatul wax ay waxam ci titre foncier 1143 sur NGA bi nga xam ne ci lañ dëkk nga xam ne boobu mi ngi bokk ci ton titre foncier global 4417 sur DG nga xam ne ci titre global boobu coopérative militaire de construction bi jox nañ ko ci ba immatriculeel ko am na ci titre foncier. ñetteel bi ñu ngi laaj justice mu éteindre immédiatement parodie de justice bi nga xam ne moo fa am fii mu nekk nii. ñu laaj tam
chef d'état-major général des armées mu taxaw ci ñu arrêter immédiatement intimidation yi ñu def ci suñuy njaboot di ko laaj tamit moom chef d'état-major général des armées mu wax ak direction des relations publiques des armées maanaam DIRPA mu génn ci contentieux bi ba mu set wecc moom mi nga xam ne taxawaayam mi ngi war a yem rek ci taxawaayu lépp lu jëm ci militaire te comico daraam du militaire. maa ngi tudd Ababacar Kane man maay secrétaire national adjoint de Doyna nekk porte-parole ci liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk aéroport bu service waaye tey sunu borom dafa def samay nattango yi nekk CRPM ak yi nekk CIGELEC am ci sama jëmm ju xeewu ji confiance pour ma wax ci seen tur bu fekkente ne phosphate CRPM la phosphate ba Matam te ki ngeen ñuy wax Cheikh Amar jiite ko liggéeykat yi nag foofu sonn nañ parce que am nañ fukki weer ak benn yoo xamante ni léegi sax ëpp na fukk ak benn war naa mat fukk ak ñaar yoo xamante ni jotuñu seen salaire ku nekk xam ne salaire li muy def ci nit kon nit bu ñàkkee salaire am nañ jàpp ne jafe-jafe yu bari mi ngi koy dund ñii seeni sëy tas nañ ñii seeni xale mënatuñoo jàngi ñii ñi ngi leen di génne fi ñu dëkk ñii ñi ngi feebar duñu am lu ñu fajoo ñenn ñi sax ñi ngi faatu neen yàlla jégal ñuy demander di ñaan Cheikh Amar mu revenir à la raison en tant que talibé joxe addiya baax na lool waaye nag fay àq moo gën a yàlla ñu ñëw ci CIGELEC ki koy jiite mooy Salif Diao Seydi di frère ci Tamaro maître Tamaro Seydi ñoom ñoo gën a garaawle ndax ñeenti at yoo xam te ne fay ko wuñu ku nekk xam na ne salaire dafa am caractère alimentaire kon ñoom ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti jafe-jafe yu témboo ak jafe-jafe yu waa CRPM di dund muy ñoom tamit ay jafe-jafe yu tar ménage brisé seeni sëy di tas duñ am lu ñu fajoo bu ñu feebaree seeni doom mënuñu jàng ñu den génne seen loyer ak yeneen ñoom nag ñu ngi ñaan ñu delloo leen seeni arriéré de salaire te jox leen seen ndàmpaay am nañ nag lu leen naqari ci les syndicalistes yi nga xam te ni yàgg nañ ñu leen di cotiser seen cokof yaakaaroon ne bu ñu amee jafe-jafe dañ taxaw seen wet waaye tey gis nañ ne wéet nañ ndax ki ñuy wax Mody Guiro ak adjoint de Cheikh Ousmane Diop amu ci kenn koo xam te ni yëkkati na benn tànk pour dox pour seen jafe-jafe mën a saafaraw ñoom yëg nañ ne le président de la République xam na li xew te comme xam na li xew nag te dañoo am affaire ak ñoo xamante ni dañoo jàppe seen bopp ñoo xamante ni dañoo nekk ci kaw yoon président man ci wax pour que ñoom ñu mën a entrer dans leur droit bu ma fa jógee ma jàll ci aéroport bu service daanaka jafe-jafe yi benn la ndax ñun ñëpp ay liggéeykat lañ waaye ñoom ñi leen ko teg du kenn ku dul état du Sénégal mi leen waroon a ndax bu nu jooyee moom moo leen far duma ñoom toog nañ ñeenti at wala lu ko ëpp yoo xam ne amuñu salaire pourtant seen contrat mi ngi dox kenn joxu leen indemnité kenn fayu leen ñu nekk ci ay jafe-jafe yu metti yoo xamante ni nguur gi amul benn volonté pour régler ko te pourtant am na solution yu bëri yu taxaw pour mën a régler seen problème bi ñu demee ba nga xamante ni l'AGE def na benn demande à compte sur salaire pour que ministère des finances war ko signer pour que au moins ñu mën a jot dara pour mën ci faju mën ci dund tuuti ministère des finances amul benn xool yërmande daal di bloqué signature boobu. léegi nag kon liggéeykat yi yëpp ak seen i jooytu boole ci ñi nga xam ne dañoo am problème mu suuf ñenn ñi ils sont menacés de déguerpissement ñoom ñëpp dañoo boole seen bopp taxaw ci génn kuréel gu naan doy na xam ne kenn amatul xeex moom kese kon na nguur gi xam ne il a en face doy na nguur gi xam ne ñoom ñëpp kenn nekkutu ci sa kenn mais ñoom ñëpp dañoo booloo na intouchable yi xam ne moo xam muy Cheikh Amar moo xam muy Salif Diao Seydi moo xam muy keneen képp koo xam ne yaa ngi teg injustice doomu Sénégal doy na dina taxaw sa kanam jaamaar ak yow. Talla Kéré la Kër Samba Kane tey nag dañuy wax ci lépp lu nga xamante ni problème mu foncier la fii ci Sénégal ndaxte dañoo nemmeeku ni problème mu foncier yi am Sénégal état bi loolu fullaalu ko li ko ñor mooy
ñoom kat ñi ngi ñuy tere ñun ñi am problème foncier ñi ngi ñuy tere ñu rassemblé wu ñi ngi ñuy tere ñu mars waaye nag comme ni ko suñu camarade Guy Marius Sagna waxee léegi rek ni doy na dañoo taxaw nag pour dinañu mars dinañu génn pour ñoom ñu arrêté seen tailleur foncier yooyu pour ñoom ñu arrêté caxat-caxati bi ñuy caxatee suufi Sénégal yépp moo tax nag tey doy na kuréel gi nga xamante ni ñooy wax ci wàllu suuf lu ci mel ni mouvement taxawu suñu 5007 ci Wakaam ñuy wax ni doy na suñu suuf yi ñuy jël suñu titre foncier 5007 boobu ñu delloo ñu ko ñun ndaw yi Wakaam yi ànd koog doy na ñuy wax ni lotissement yi nga xam ni moo am Médina Wandifa te kenn autorisé wu ko ñuy wax ni loolu doy na ñuy wax ni doy na suñu 50 hectares yi nga xamante ni moo nekk ca Guéréo population bi taxaw ànd ak doy na ñu wax ni doy na nañu nu delloo suñu ay suuf ñu wax doy na di wax ni maire yi nga xamante ni ñooy joxe ay délibération yoo nga xamante ni teguñu ko ci yoon processus bi jaarut yoon mu mel ni li xew ca Kër Samba Kane ñu ni doy na loolu lépp nag muy ay scandale foncier yoo xamante ni am na ci Sénégal ñuy wax nag maire yi ànd ko ak les tailleurs fonciers de l'État mooy sous-préfet ak préfet yi di leen wax ni doy na ñu arrêté nag caxatee suuf yi ñuy def. Bon, c'est Babacar Sall, di coordinateur cercle des étudiants orientés dans le privé. Di wax ni tey dañuy wax ci turu d'abord étudiants yu ñu orienté ci privé bi tey lu ñuy xam ne moom ñuy dénoncé tey d'abord mooy injustice ak mutisme bi nga xam ne moom la Dame Diop mi nga xam ne mooy ministre chargé de la formation professionnelle manque de respect ak considération bu mu am ci état ñu nga xam ne ñoom ñoo orienté ci privé bi. D'abord temps yëpp ñoo ngi doon wax ci report li nga xam ne moo amoon moom la doon réclamer ci BTS bi ndax jànguñu lu war loolu. loolu moo taxoon démb ba nga xam ne si le BTS commencé le 28 septembre ñu jugoon te gis épreuve yi ñoo xam ne lii jànguñu ko ñu jug di ko dénoncer lu ñu jugee di ko wax si le président du jury bi nga xam ne moo nekk de la fosse jury 2 moom moo ñu génnee lu nga xam ne mooy centre bi actuellement nii yeneen camarades yi ñoo ngi continuer di def man dan ma daax fi nga xam ne moom mooy fu ñu nekkoon centre bu nekkoon parce que tout simplement dañu dénoncer injustice bi bañ itam ku ñu sacrifier ndax diplôme suñu ko amee te am nu qualification doy wuñu dara diplôme boobu looloo tax ñu jug di ko dénoncer ñu génne lu nga xam ne mooy centre boobu mais nañu jàpp ni su fekkee loolu nañu jàpp ni suñu ko defee dañuy tiital wala dañuy xoqatal ñooy nax seen bopp ndax daanu xeex ba fu mu yem rek dina neex ñoo ngi wax itam beneen bi ñoo ngi wax ci turu étudiants yoo xam ne victime AFIP Canada nanu AFIP Canada dafa nekk benn société boo xam ne dafa jëloon xaalis ñu nga xam ni moom mooy ay plus de 200 étudiants ñooñu nga xam ne kenn ku nekk da nga joxoon 500 000 am na jox sax lu ko ëpp ba mu jëlee yóbboo ci justice ku si nekk nu waroon jox 1,200,000 ba léegi kenn joxu leen ko ñoo ngi laaj itam seen xaalis boobu di wax itam si noowu les 1348 nouveaux bacheliers depuis 2019 ba léegi kenn orienté wu leen ñu jàpp ne loolu du dëgg di yoon ba ren plus de 70 000 nouveaux bacheliers am na donc dañuy wax ni balaa ñuy orienté 70 000 nouveaux bacheliers yooyu noonu régler d'abord situation wu 1348 étudiants yu nouveaux bacheliers yu woon daa ba pare di wax itam si noowu ñi nga xam ne ñoom nooy les étudiants de l'IVS ñooñu laajuñu leen lu dul machine ak clé de correction depuis 2019 ba léegi ñoo ngi koy laaj mais autorités yu ñu jàkkaarloo yi dafa mel yëguluñ ko seen yaram looloo tax ñun ñëpp ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom nooy plateforme bii di doy na ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñoo si nekk marché bii nga xam ne fas yéene nañ ko def di le 10 octobre dañ ci fas yéene ànd ak ñoom te di woo itam képp koo xam ne étudiant nga nekk si Sénégal nga jóg ñëw fekk suñu si marché boobu ñu dénoncé waaye itam wax leen revendiquer lu nga xam ne du leen lu xam ne suñu droit la. cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag
dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.